alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslimi ala sadiqil waqtil amin sayyidina wa mawlana muhammadin sayyidil mujahidin wa ala alihi wa sahabatihi aqulil mayamina wa ala tabi'in wa man ikhtafa asaruhum ila yawmiddin wa laqad walidtu walidan bi wiladati fi manhaji tijani wa li annani sumitu min amrin bihi fajasal ilahu tanbihi samani assalamu alaykum mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xam ne bàyyi xel jamono bii xam ne SNTV lëkkaloo ci ak Naty TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen asiyaare yéen a ko doon laaj ñëwaat na seen émission bi nga xamante ne nii moom moo di Naadil Fannaan Naadil Fannaan nag mooy pencu artistes yi ak animateurs yi ak mélomanes yi yéen a ko doon laaj ginnaaw bi mu toogee ak bu yàgg gis leen ko ngeen koy demandé. kon nag boo ñëwee kontaan te bëgg te xam ne émission bi daal dina ñëwaat indi ay façon yu bees tax indi leen lu exceptionnel loo xam ne dina wutee bu baax a baax ak li nga xamante ni moom ngeen doon gis ndax am nañ ay évaluation yu am solo révolution yi nga xamante ni am na solo ay rubrique yu bees yoo xamante ni incha allah rabbi taala da ngeen ko am ci li nga xamante ni moo di émission bi léegi désormais léegi am ngeen ko am li nga xamante ni moo di xam ne SNTV ak Naty TV ngeen ci ànd ak ki nga xamante ni moo di seen mbokk Cheikh Baye Dia waaye balaa boobu maa ngi nuyu AMAS di association des animateurs de musique afro-arabe maa ngi nuyu bu baax a baax jiital ci ki nga xamante ni moo di suñu président Juma Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaare di nuyu ki nga xamante ni moom moo di Seydi Ibrahima Cissé le doyen waaye fàttali Carrefour des animateurs di leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare bépp membre boo xam ne rek yaa ngi AMAS ak Carrefour maa ngi leen nuyu bu baax a baax di la ziare waaye di nuyu bu baax a baax sama cameraman bi sama technicien bi ki nga xamante ni macha allah kenn du moom ci yàlla na ci bisoo ndaraan bi ci yàlla na ci bisoo li nga xam ni macha allah kooku xam-xam ci mbaax macha allah xam ne kenn du moom lañu ànd ci li nga xamante ni moo di émission bi mën ngeen di gis rek waaye liggéey bi yëpp daanaka moom moo koy def ndax montage bi rek lépp ndeysaan moo koy def yàlla ci bisoo gànn sa jàmm yàgg maa ngi lay nuyu bu baax a baax di lay ziare di nuyu téléspectateur yëpp rek fi waaye ma ko def maa ngi lay nuyu bu baax a baax di lay ziare mbokk yi comme yéen comme da ngeen maa namoon nag tey wax lu bari xam nga ñuy def dañuy dem déglu ki nga xamante ni moom moo di Seyda Binta Mariama Thiam waaye balaa boobu maa ngi leen di lancewaat li nga xamante ni mel ni benn événement boo xamante ni ñu ngi koy dëgmal di le 26 février maa ngi leen ciy wooyee ñëpp incha allah bi di kanam tout temps ci ñëw lan moo ci naa xaw le 26 février waaye balaa boobu dañuy dem déglu ki nga xamante ni moo di Seyda Binta Mariama Thiam loolu la nabi wa rasulullahi ma olifa mbokk yi kon mooy morceau boobu lañ leen di nuyoo kon coono ji bu fekkee morceau bi disponible na mën nga ko balance incha allah bi ñu bàyyi ko xel te ñëwaat léegi-léegi incha allah ci xam nga SNTV. دنيا وآخرة
استخدم الغرب في إصلاح ذهبا وكعبة الله تدعو كل منطقة في كل عام تقي الحر والعطر هناك أفئدة تهوي لدعواتها وكل ذي طلب يلقى بها الطلب كان من عادة الصحراء أن تكون البطل وتكون الحكم وتكون العابد الزاهد فإنها لم تكون ولن تكون هذه الثلاثة في رجل واحد في شخص واحد وفي شخصية واحدة مثل ما كونته في الشخص وفي شخصية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لأنه هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم suñu maama wax loolu. ginnaaw seetaan bi tamit dama ci am mbokk yi dañuy dem fi nga xamante ni moom moo di Kaolack Nangaan sama dëkk Kaolack moom sama dëkk la fekk fa kan fekk fi ki nga xamante ni moo di l'espoir de sa génération kooku may kan ak Cheikh Baye Biteye ci morceau bi nga xam ne mi ngi ci wéy kan mi ngi ci wéy Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass di ci profité di ci bégal taalibe Baye yëpp fépp fu taalibe Baye mën a nekk rek ma ngi lay jox li nga xamante ni moo di clip bu xam ngeen ne jamono yi ñu ngi dëgmal li nga xamante ni moom moo di gàmmu mi lépp gàmmu Taïba Niassène gàmmu Taïba Niassène mooy lan di màggal juddu Baye Niass kon ñu ngi dem Taïba Niassène gàmmu ji waaye dañu ànd ak ñi nga xamante ni moo di Seyda Bintou Mariam Thiam di ko jox taaliba Baye Cheikh Baye maa ngi di ànd ak ñi nga xam moo di Cheikh Baye Biteye di ko jox taaliba Baye fépp fu mu nekk maa ngi jox bu baax a baax kon Cheikh Nodji bi sama technicien bi su fekkee Cheikh Baye Biteye bi disponible na ñu dem si département bi disponible na après mën nañu ko déglu ñu waat incha allah. acca mu ngoog mu ngi noonu Cheikh Baye Biteye la woon ci morceau bi nga xamante ni moo di Seydi Ibrahima Niass ànd ci ak Cheikh Baye Biteye doon morceau bu clip boo xam ne clip bu neex la macha allah au-delà neex na mais qualité bi nga xamante ni clip bi gis nañ ko ci ndax lii la ñu soxla ndax dafa jot ñu jaay la ñuy yor te pour ñu jaay aussi faw ñu am ay image yu leer ay clip yoo xamante ni ay clip yu exceptionnel lay doon kon clip bi am na solo mais aussi paroles yi aussi am na solo kon ñu sant bu baax a baax ñu gërëm di ko jox soppay Cheikh Baye Biteye yëpp fu mu nekk rek ma leen jox bu baax a baax waaw di xaabul kibaar di ko orchestre bi waaw di xaabul kibaar di ëttu mag ñi ma leen koy jox bu baax a baax ndax Cheikh Baye Biteye moom yaakaar naa ne daanaka moom tamit ñu def lu am solo ci li nga xamante ne nii am moo di musique afro arabe ndax ku gëm boppam la li muy wane ne nag mooy doon ndaw teewul la gëm sa bopp nit ki foo mënta nekk gëmal sa bopp ndax gëm sa bopp moo lay mën a fi nga xamante ni moom nga bëgg a jëm kon Cheikh Baye Biteye ndaanaan la ñu ngi lay souhaité bu baax a baax bonne continuation di ko souhaité bu baax a baax jeunes artistes yi li nga xam ne nii jeune talent yi talent caché yi nga xam ne ñu ngi ci musique arabe bi ñoom tamit ñu leen di souhaité bu baax a baax bonne chance nañu xool ci moom te gën a liggéey gën a jox gëdd li nga xamante ne nii moo di liggéey bi ndax mbir soo ci bëggee réussir da nga koy jox gëdd bu baax a baax kon Cheikh Baye Biteye gàcce ngalaam yi di ko jox taalibe Baye yëpp di dem Taïba Niassène dem li nga xamante ni moo di gàmmu Baye Niass gàmmu Taïba Niassène bi Cheikh Baye Biteye kon sax naa ko bu baax a baax di leen ko
kon ba tey rek mbokk yi ñu ngi ci fi nga xamante ni moo di Xamla SNTV Xamla SNTV ak Nani TV di bàyyi xel li nga xamante ni moo di seen émission bi nga xam ne moo di Naanil Fanaan di li nga xam ne moom moo di atu artistes yi ngeen ci ànd ak ki nga xamante ni moo di seen mbokku Cheikh Badia ma ci feggoo ki nga xam ne moom moo di Thierno Djibi Sow le grand technicien le grand caméraman maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko. ñu pare dem xaybu ba di sukuraat yal nang fa teew jox ñu yónneen Sidi Barhama yërmande yàlla gi ku la am ñas am na sewetaas yal na yàlla def ñu nongo Sidi Barhama wax leen ya Sidi Barhama mooy borom jamono Baay Ñas ñun suñu góor gi mooy borom jamono Baay Ñas abul arwaay fi Baay mooy borom jamono Baay Ñas Baay Barhama ku yàlla may ku amee seetlu xam ni waa ji baay la ñun yaa ñu doy yaa ñu nëbb sa bopp woon leeñu yàlla ñun dañuy dem Medina berndeelu gàmmu jëm yàlla la nekk di yàlla di ci dafa naaw lekk di yàlla tànk ni ci naan yelloo bëgg Barhama baay kan ngeen bëgg Barhama baay yaram Barhama baay Barhama man ni ku yelloo bëgg Barhama baay kan ngeen bëgg Barhama baay yaram Barhama baay keroog ba ñu pare dem xaybu ba di sukura yal nang fa teew jox ñu yónneen Sidi Barhama yërmande yàlla gi ku la am ñas am na sewetaas yal na yàlla def ñu nongo Sidi Barhama wax leen ya Sidi Barhama mooy borom jamono Baay Ñas ñun suñu góor gi mooy borom jamono Baay Ñas abul arwaay fi Baay mooy borom jamono Baay Ñas Baay Barhama no Baay mooy waaje may na Hausa ak naari moo ñu nandal ba ñu mandi no Baay no lie wilaani jàngal nañu xidma taalibe ëdëb futul Medina du fa tëdd carte gi dëpp na gis naa yàlla gis ma xam ko génn ci fiit na bàyyu bidéo yi bàyyi bidéo bu bees la góor yàlla ci poosu baay kuy bokkaale du ànd ak baay daara jeene bàyyoo saay no Baay no lie góor yàlla ci poosu baay kuy bokkaale du ànd ak baay daara jeene bàyyoo saay no Baay no Baay lie Barhama ba nga roote ba say bagaan fees bawal nga ñi la doon xaar ba seeni la fees alam ak alalam moom la jaay ci lislaam pour signal ko mu weer jox ko xan mu fay doom yéen ku ngeen bëgg kan moo yelloo bëgg kan moo jara bëgg Barhama baayo jaram yéen ku ngeen bëgg kan moo yelloo bëgg kan moo jara bëgg Barhama baayo jaram kon wax leen ya Sidi Barhama mooy borom jamono Baay Ñas ñun suñu góor gi mooy borom jamono Baay Ñas abul arwaay fi Baay mooy borom jamono Baay Ñas Baay Barhama damay xëy di ko diglu soo ba ngoon te xam naa ni macha allah bëri naa ci ay morom kon macha allah mu nekk lu am solo kon mbokk yi xam naa ni kon du neex du doy waaye bu neexee des ci xol yi bañ mën di ko fàttaliku te am nañu yaakaar bu baax a baax ne sélection bi leen defal dugg na ci seen biir xol dugg ci seen biir dënn daal defee sol yiw ak leer ndax ñi bëggoon rek moo ñëpp bég dama kontaan nga xam ngeen ne toog ngeen yàgg gis leen li nga xamante ni moo di émission bi ma taxoon te yéen a ko doon demandé te nee naa la yéen ñun ñooy seen ay jaam yéen suñu sànga
du leen bëgg soobu kon ci loolu la ñuy dox kon nag ñu leen di ñaanal bu baax a baax ngeen gën a abonné te gën a partage li ñuy def ndax ñëpp mën cee jot ndax bu yaatoo ñëpp mën cee jot ndax li ñuy def ci lépp ay yiw la waaye lépp ay xewal la aussi tamit bu fekkee ne émission bi gis ngeen ci li nga xamante ne ay critique la mën ngeen ko bind ci commentaire bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax lépp loo xam ne gis nga ci émission bi loo xamante ni neexu leen mën ngeen koo signaler ndax émission bi seen émission la yéen a ko moom kon di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di sant bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo doon bàyyi xel émission bi góor ak jigéen mag ak ndaw ci defal ci kàddu gi seen mbokk la Cheikh Baye Dia feggoog ci ki nga xamante ni moo di Thierno Djibi Sow leen jox daal def incha allah bi ci semaine prochaine incha allah bi ci beneen émission waa ci yeneen i sélection incha allah bi taala mbokk yi wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu